waaw li ma leen tëjee rek mooy daal la sëñ Moussa Ka ne woon teqileer yi jébbal leen Serigne Bamba seeni ti te moo gën di palamtuy way làmb tuuti waykat wa daa way Moustapha mat la jomba way ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu way li ma leen di wax daal mooy bu kenn fees suñu bët bu ma faale kenn nanu gëm sëñ Touba ndax sëñ Gana Messere mi ngi nii di ko wax ci fan lañ war a teg suñu tànk kon ñun li ñu war mooy jàpp Serigne Touba te bañ koo booleeg dara di ko liggéeyal ak désintéressement dëkk bii di Touba ñu dox ko worma jiñ ko war a wax jox mooy jàppaat ko bu wér sëñ Touba barki démb gis naa ko mel ni si Ahmadou Kara Noreyni raamal sëñ Touba pourtant noonu la ñëpp war a def ñëpp ah waaw jur na coow waaye moom la ko taxoon a jóg man wax na ko ak man avant dafa ni ma damaa gis ne Cheikh Ibra Fall li mu am ci sëñ Touba yëpp ci raamal ko la ko am kon su ma ko jubee danaa raam mi ngi wane ne sareet yi waruñoo wër Touba looloo ko waral mi ngi waral ne sareet yi waruñoo wër Touba ci jumaa ji mi ngi waral ne nit warta sol jiin dugg ci jumaa ji mi ngi waral ne oto warta dugg ba ci biir jumaa ji politiciens yi nga xam ne dañ doon politique ñi ngi doon wër jumaa ji di taf seeni traak ci seeni oto di manifester wu di campagne kon Serigne Touba doonut koo xamante ne dudul lu ñu war a wormaal la ci foofu fii laa ko jàppe te moom loolu la ma waxoon doomu aadama yi nag ñoo tàmm bu mbir amee mën nañ ko interpeller neneen waaye daal intention daal nay rafet nan gëm sëñ Touba te bëgg ko jaajëf booy ma jërëjëf kon Serigne Mor yaakaar naa ne waxtaan bu am solo boo xam ne moom lañ ko seqoon lépp nekkoon ñu jëmale ko ci Serigne Abdou Khadre Mbacké ak waajtaayu màggal bi nga xam ne ci la ñu nekk nii ñu fas yéene ko amal suba incha allah yaakaar naa tamit am na lu am solo loo xam ne xëy na téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan ñoo ngi ko doon bàyyi xel muy li nga xam ne Serigne Modou Kara Mbacké defoon na ko muy raam di mu nekkoon loo xam ne nag dafa jur coow léegi nag Serigne Mor Mbaye leeral na ko nee na lim ci jublu woon moo di daf cee raam ngir wane ne Serigne Touba dañu ko war a mën a raamal donc yaakaar naa ne pour képp koo xam ne loolu réeru woon sa bopp jamono ji mën na leer ci sa bopp kon boog ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen wax ne lépp loo xam ne am na fii rek ci kër Cheikh Bass Abdou Khadre danañ ci fas yéene ànd ak yéen ak télévision Baol Médias jërë ngeen jëf